asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gars yi exactement xam naa benn 10 minutes la qu'on va renvoyer sur la personne la plus unimportante, the person the most unimportant in Senegalese history. maanaam nit ki nga xam ne moo gën a ñàkk importance ci histoire du Sénégal. Donc moom la ñuy jagleel vidéo bi Aliou Sall la te vidéo bi durée bi exactement 5 minutes lay def. Parce que ki ñu koy jagleel c'est la personne la plus ki gën a ñàkk importance maanaam ki gën a ñàkk mot bi laa bëgg a trouver dans wolof si vous pouvez me l'éclaircifier encore en wolof. Parce que ki gën a ñàkk solo nit ki gën a ñàkk solo ci histoire du Sénégal moom la ñuy jagleel vidéo bi muy juróomi minute. dañu dégg léegi ay nouvelle waaw Aliou corona na Aliou coronawul Aliou bi mu coronaé exactement defe naa loolu tey mat na ñaari at Aliou Sall bi mu amee coronavirus ak léegi mat na ñaari at. parce que doomu aadama bu mën a sàcc 6 000 milliards ànd ko ak sa mag ak beneen bandi ngeen sàcc 6 000 milliards u sénégalais ngeen toog fii di wax ay waxu corona ñun ngeen defe ne loolu daf ñu intéressé wala ndax sénégalais yi dinañ fi sympathiser ak yéen. Je pense que vous vous cachez dans le trou de la souris encore yéen a ngi bëgg a nëbbatu ci paxu janax mais dama bëgg ngeen comprendre dara. Aliou Sall ne nous intéresse pas ñun Aliou Sall intéressé wuñu bàyyi leen bëgg a important loo seen bopp. Ne faites pas Aliou Sall encore un débat. Aliou Sall n'est pas un débat pour le Sénégal. Aliou Sall c'est le voleur le plus grand de l'histoire du Sénégal. Ce que les Sénégalais ont besoin, c'est que Aliou Sall n'a qu'à rembourser l'argent qu'il a volé en complicité avec son frère Macky Sall et l'autre bandit de la République, Aly Ngouille Ndiaye. bu leen yëkkati suñu xol yi bugguñu wax on ne veut pas parler ñun dañu noppi ñu jàpp suñu njàmbur ñuy woor suñu ay woor ñuy jaamu yàlla loolu la ñu bëgg. mais quant à bu nit ñi noppee boo leen amatul sujet boo xam ne bëgg ngeen ko débattre ngeen indil ñu beneen manigance bu bees li leen sëriñ bi wax la démb rek nee nañ leen gouvernement Sénégal vous avez un problème sérieux ndax bu gouvernement bi demee bay jéem a forcer feebar boo xam ne dafa ne gàññ-gàññaaral ci àdduna bi vous avez un problème kenn gëmatu leen personne ne vous croit nobody believe you anymore amatul dara loo xam ne gouvernement sénégalais dina ko waxati ba ñu gëm ko bu leen neexee ngeen indil ñu suba Macky Sall ne dafa corona wala faatu na ci corona duñ ko gëm parce que yéen vous n'êtes pas à croire you guys are not believable amu leen benn kaddu buy génn ci seeni ay gémmiñ buy nekk dëgg may ne doomu sénégalais yi nag ngeen jéggal ma ko naaj bi moo ma frappé parce que dama di ñibbi li ma bëgg ngeen xam ko bu leen yàq seen ñaari dërëm bu leen yàq seen tarfatal ay ni lu toll ni tarfatal ay ni loo xam ne bët mënu koo gis presque bu leen ko yàq ci Aliou Sall ak Macky Sall ñun nañu continuer xeex suñu xeex mooy lan suñu réew la ñu bëgg a libérer suñu xeex c'est pour libérer le Sénégal notre combat c'est pour libérer le Sénégal nous on s'en fout de Aliou on s'en fout de Macky on s'en fout de Aly Ngouille Ndiaye ñun Sénégal moo ñu intéressé gis nañu ay dëmm yu jigéen yu bees yuy génn sax ne ñoom dañuy wax kan moo war a bokk élection kan moo warul bokk élection ndax Macky Sall waroon na am 3e ndax waroon na am 4e gis nañu décret bu bees bi aussi le décret de la manipulation ak Yakham Mbaye ak yeneen yu bari la waaye ajjuma bu ci yàlla àndee di ngeen ñu dégg ajjuma bu ci yàlla àndee li ñu am tey sama xol bi moo ko mënatuloon muñ xam nga da ngay muñ dara nga toog sa place Sénégal mooy dëkk boo xam ne dëkku actualité la parce que dama ne woon sama bopp dootuma génnati tant que Sénégal actualité amu fa waaye Sénégal actualité ci boppam ñoom moo leen intéressé dëkk boo xam ne chaque jour actualité la jour bu yàlla sàkk ci Sénégal actualité la ngeen déggal chaque jour que Dieu fait c'est de l'actualité au Sénégal Sénégal rek mooy réew mu toll noonu ci àdduna bi réew moo xam ne bis bu yàlla sàkk day am actualité waaye li ñu bëgg Aliou xam ko mooy suñu yoon nekkul ci sa coronavirus ñun suñu yoon nekkul ci yow ak sa coronavirus bu la corona faatee tamit ñeneen ñoo fi faatu avant yow 6 000 milliards yi na ngeen fexe ngeen indil ñu ko rek ngeen tegal ñu ko ci table bi sénégalais yi sonn nañu
sénégalais yi lekkuñu naanuñu seeni ay nelaw doyul chaque jour on a des complaints les sénégalais se plaignent chaque jour sénégalais yaa ngi plaindre ngeen jéggal ma nag Aliou bëggoon naa laa wax lu raw lii waaye damaa woor gars yi ngeen jéggal ma ñun dañuy gunge weer wallahi Aliou bëggoon naa nga dégg lu raw lii ci man tey waaye damaa woor du ma dépassé lii nag lii laa amoon lu ma wax banditisme bi ni ngeen ko déggee noonu lañ ko déggee adduna bi yëpp dégg nañ ñu ngi fenati nee nañu Aliou Sall dafa corona Aliou Sall dafa corona waaye Aliou Sall de defe naa corona bii dal nit ñi ak bi koy dal moom du benn parce que bu dee yàlla daf ñuy déggal ñun ñi war a corona Sénégal bari nañ Sénégal les pauvres ne doivent pas avoir la maladie ñi ko war a am xam nañ leen mais Aliou Sall comme ni ma leen ko waxee rek lijjantil rek 400 000 sénégalais yi nga lijjanti suñu ay 6 000 milliards nga jox ñu ko ñun loolu moo ñu intéressé sa corona ñun suñu yoon new ci corona ou pas nous on s'en fout Sénégal yegg nañu foo xam ne wallahi xam leen ne ngeen dee ak ngeen dund yéen ñi nekk ci gouvernement bi ça nous fait ni froid ni chaud ni chaud xam leen ko ni chaud ni froid ngeen dund ak ngeen dee ak ñun ñu naan ndox mi dem ndogu ji ñoo ci yem tey ku ma woowoon téléphone nga ne ma Aliou Sall faat na dama lay ne yàlla na ko yàlla jéggal ay bàkkaaram na fay suñu xaalis ma continuer ci li ma ne woon je ne le sens même pas dans mon cœur anymore I don't even feel these devils in my heart anymore ces devils du Sénégal ces ivres ces ivrognes ces malhonnêtes yéen Sénégalais yi sentiratuñu seen malheur ci suñu xol on ne vous sent plus dans nos cœurs on ne vous sent plus nee naa la bëgguma woon génn wax ak yéen tellement que vous n'êtes pas important dans cette société ñun li ñu ñorati léegi mooy ñu xeexal Sénégal rek ñu continuer xeex continuer conscientiser doomu sénégalais yi continuer leen ñu yeewu seen nelaw ndax Sénégal mën a avancer mais Aliou Sall corona naag Macky Sall corona nag doomu Macky Sall corona wala Marème Faye Sall corona na wala Aly Ngouille Ndiaye corona na wala maire Saint-Louis bi corona na on s'en fout ça nous intéresse pas ñun loolu intéressé wuñu ñun li ñu intéressé mooy ngeen jël alalu Sénégal bii ngeen di sàcc 6 000 milliards la woon sa mag dolli ci 1000 milliards yi nga xam ne sàcc na ko ci corona bi muy 7000 milliards ak yeneen milliards yu bari yi ngeen jël boo leen ko dajalee muy 10 000 milliards boo leen ko tegaloon Sénégal ci kaw table tey dootuñu ndóol xam nga démb damay seetaan benn émission ba ci yàgg affaire bi def ma ay feebar ressources humaines banque boo dem ci àdduna bi sénégalais moo nekk à la tête ou à la deuxième position banque mondiale boo demee sénégalais FMI boo demee sénégalais yaa nga fa foo dem ci àdduna bi foo dem ci place bu am xam-xam ci àdduna bi sénégalais yaa nga fa toog te dëkku Sénégal ci boppam mënul jóge ci baadool loolu war naa jaaxal sénégalais yi war ngeen mën a toog tey bu fekkee ay Ahmed Khalifa Niass ñooy doon ay référence tey bu fekkee tey yéen da ngeen di toog ay yeneen jigéen du ma tudd tur parce que bëgguma koo may buzz am na koo xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi fan yi jàppal Sonko bàyyil Sonko du ma ko may buzz du ma tudd turam parce que loolu lay wër jéggal leen ma bu leen ko tudd c'est ce qu'ils veulent bu leen ko tudd ngir yàlla ak yonente bi ki tekkiwul dara kooku di génn di wax ci ay réseaux sociaux kuy mbaam ak kuy xaj ak bu leen ko faale loolu la bëgg dafa bëgg ñu may ko importance s'il vous plaît pas waaye li am importance mooy li leen sëriñ bi wax la rek sëriñ bi am na lu mu wax nee na gouvernement Sénégal ngeen seetaat seen bopp boo demee ci gouvernement feebar bu mel ni coronavirus nga xam ne adduna bi yëpp xam nañ ne existe na tout le monde entier savent que y a le coronavirus waaye gouvernement Sénégal yéen koo leen ne dafa corona mu jëngul di xeex ak yéen ne leen da ngeen di fen xam ngeen ne am ngeen problème vous avez un problème extraordinaire yal na leen yàlla dimbali yéen gouvernement Sénégal ndax ngeen jubaat parce que jubadi bi nekk ci yéen ak doomu aadama yi liñ leen jéppi yal na leen yàlla delloo siwaat seen xel ngeen delloo siwaat seen xel ci doomu sénégalais mais kantaa nag comme ni ma leen ko waxee toujours ci lay dellu siwaat bugguma sénégalais yi ngeen déconcentré wu fan yi jàppal Aliou Sall corona na corona wul bu leen wax ci Aliou Sall ak corona am dañuy duul dañuy fen man je vous le garantis que dañuy fen dañuy kàcc dañuy fen rek il ne parle pas la vérité yéen xam ngeen ne Sénégal yëpp dina corona ba mu des Aliou Sall
Sénégal yépp dinañu corona ba mu des Aliou Sall. Aliou Sall dara du ko jot. C'est l'homme le plus gardé de l'histoire du Sénégal. Ndax ku mën a sàcc 6 000 milliards di dox ci dëkk comme un roi yow dara mënu laa dal. Dara mënu laa dalati ci àddina. Celui qui vole 6 000 milliards et tu circules dans les embouteillages du Sénégal comme rien du tout yow dara mënatu laa rey ci àdduna bi.